aca l'entrée de Khadim Sarr Daga, Khadim Sarr alias Gaal gi waaw Gaal gi bu Daga Ngo Sarr ndeysaan mooy samp noonu waaw l'entrée de Sa Thiès Thiaroye wala nga ne Sa Thiès bu Bawol ndeysaan l'enfant chéri de Thiaroye wala l'enfant chéri de Bawol Sa Thiès moom ngeen am noonu ndeysaan jëlama si kambay ba Ngor Ndour bu Toubacouta way waaw Ngor Ndour borom Ndoubor wala nga ne Ngor bu Toubacouta moo ko indi ndeysaan moom Sa Thiès Thiaroye waaw moom ca débat di bel l'enfant chéri de Bawol Sa Thiès ndeysaan di leen fàttali le week-end passé moo jël lambu Badaxun 500 000 la woon moom Sa Thiès waaw sampaat na tey de fii ci Diofior 1er février 2025 waaw moom ca débat bi moom Sa Thiès waaw Sa Thiès Bawol ndeysaan moom ca débat bi moom Sa Thiès ndeysaan jëlama si kambay ba Ngor Ndour Ngor bu Toubacouta l'enfant chéri de Ndoubor moom moo ko indi ndeysaan moom Sa Thiès Sa Thiès Bawol la waaye léegi mën nañu ko wax Sa Thiès bu Saloum